laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. jërëjëf mbokk internet yi nga xamante ne ñooy suivre Taif Mbacke TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar tey jii nag ñu ngi fii si Massalikul Jinaan ci bis bi nga xamante ni mooy anniversaire daara 33 si Ndidi bi Soxna Jaara Buso. bis bi nag ñu ngi ko bëgg a dundee si alxuraan ak xasida waxtaan ci wàllum daara ak lu ci aju kon nag toppaleen ni ñu dem seeti waa daara ji jox si kenn suñu micro mu leeral ñu dox na daara ji. jërë ngeen jëf mbokk internet yi sur Taif Mbacke TV comme niñ leen ko waxee woon rek ñu ngi fii nii ak benn jëwriñ ci soxna yi daara 33 si Ndidi kon nag ñu bàyyi ko mu présenté wu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internetu Taif Mbacke TV ñoo ngi fii tey si Massalikul Jinaan fas yéene dundal juróomeelu atu bi ñu sosee daara 33 si Ndidi soxna jaara ak léegi ki nekk si kàddu gi di soxna jaara Diouf bokk ci daara 33 si Ndidi soxna jaara nekk secrétaire général daara ji ak adjointe aussi daara 33 si Ndidi zone Dakar. jërëjëf soxna jaara kon ñu ñëw ak yow suñu laaj bu njëkk daara ji dañoo bëggoon xam kañ la sosu ak fan la sosu ak nan lañ ko sosee. daara ji ñu ngi ko sos si jeudi 23 Saban comme niñ koy màggalee tey 1441 nekk tombé ak 2020 ki ko sos moo nekk suñu jëwriñ bi Baye Codé Lo anam bi mu ko sosee nag dafa am yéene liggéeyal soxna jaara liggéeyal ku tedd ki jaarale ko ci soxna jaara ak xasida ak si Ndidi. léegi dañoo bëggoon xam lan moo waral si Ndidi bi ak lu waral 33 bi. si Ndidi bi moom comme li ko waral ñi ngi dégg si ay nettali ñuy wax que ne sëñ bi ñaanoon na bu ñu liggéeyal soxna jaara ñu jaarale ko ci xasida ak si Ndidi parce que si Ndidi boo demee ba ci moom wa najj nii ba jameexal muslimina ma xam mi ngi si ñaanal waajuram sauf ma mère comme niñ koy waxee aar sama waajur bu jigéen léegi foofu loolu moo tax ñu tànn si Ndidi pour liggéeyal ci soxna jaara bi. 33 bi. 33 bi ñu ngi xamle ne que soxna jaara bi at yi mu dund mu ngi toll ci 33 ans. En plus tamit boo demee teenu soxna jaara bi biñ koy gas pour Mbàkke biñ koy gas profondeur bi mi ngi toll si xóotaay bi mi ngi toll si fanweeri mètre ak ñett comme 33 bi foofu lañ xaymaa 33 yi. baax yet saalihaat tam ci la bokk parce que comme di yonente bi digle sallallahu alayhi wa sallam ñu jullee ba pare baax yet saalihaat yi ñuy wax comme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah dañ ko war a def 33 fois fanweer ak ñett yooyu yëpp foofu la jógee. léegi lan mooy objectif daara ji ak fan ngeen toll ci objectif yi. objectif yi daara ji li si jiitu mooy booloo boole xol yi te yaatalante di ko bëgg a dundal daara ji fépp si àddina bi ak alxuraan ak tamit di ci def ay basmala ay istifaar ak ay salaatu ala nabi waaw dëgg nañ tam di taxawal daara soxna jaara bi nga xam ne ñu ngi koy amalee fee si Touba. macha allah léegi tolluwaay ba ñu ngi clôturé nañ maanaam tabax nañ kii daara ji ba pare ba def benn mbaar sa biir bunt bi si kii woon fan yi sax tamit noppi nañ ko ba fas yéene faa defar ay classe si biir daal ay classe bi macha allah léegi ci biir daara jooju noonu lan ngeen di sàkku ci internet seen mbokk internet yi leen di suivre ci wàllum ndimbal ak waa daara ji bëgg nañ si taxawal daaru internat ak externat léegi ku si bëgg a jokk wala nga bëgg faa nekk jàngalekat comme ni ñu koy waxee wala nga bëgg faa indi sa tout tànk ñu ngi lay wax nga jokkoo jëwriñ ji Baye Codé Lo si numéro bi 76 750 62 23 ku bëgg a joxe sa addiya yu jëm si daara ji mën nga ko jaarale ci numéro boobu tamit. waaw léegi suñu question bu mujj mooy naka la daara ji di doxee. daara ji mi ngi doxee ci gane bu fekkee da nga bëgg a adhéré si daara ji da ngay ut carte membre d'abord doo ko nekk ko nga xamante ne bokk nga si daara ji c'est-à-dire day nekk benn somme boo xam ne 2300 lay doon nga am carte membre bokk si daara ji boo xasee ba ne yow mi nag membre nga si daara 33 si Ndidi war na si yow semaine bu jot nga jàng 33 si Ndidi mooy lu ko commencé par exemple samedi ba jeudi samedi ba vendredi wala samedi ba jeudi noonu rek balaa samedi bi di ñëwaat diggante boobu dañ ci war a jàng 33 si Ndidi fekkee suñu borom dafa dogal kañ da nga am gànt mënoo ko jàng nga jàng ay salaatu ala nabi jàngale tam kene jeudi bu jot tamit dañuy dugal ay salaatu ala nabi yoo xam ne bokkul ak salaatu ala nabi yu semaine bi loolu jeudi la bu nga xam ne way daw lu yooyu. léegi lan ngay soññ sa mbokk taal bi te ñoo nekk ci daara ji. di leen soññ di ko commencé si sama bopp rek comme dañoo jóg ne dañoo bëgg a liggéey la soxna jaara ñu jéem a roy si moom donte ji moo fi nekk dañuy jéem donte li ñu nekk sax xamuñu mais ñoo ngi jéem
ñu yokk suñu kéemtalaay kàttan ñu gën a jiim tegu si yoon bi di muur suñu cër yi te ndax dafa war ci bépp jullit nga muur sa cër moom ka nga toog sa kër ga nga bañ a nekk daara ka nga nekk si mbedd mi ka ngay jàngi école loolu moom yoon la si bépp jullit ñun ñëpp xam nañ ko ñu jiimoroy si soxna si comme moom la jóg ne moom la ñuy liggéeyal ndax bu ñu xoolee soxna Mariama Bousso moom mooy turam mais soxna Jaaratullaahi grade boobu bi mu koy am dafa liggéey ba am ko moo ko indi tax mu nekk ndakaale yàlla bi loolu liggéey moo ko jox mais nekkul daf ko judduwaale ñu jiimoroy si moom dañuy dégg tamit kañ daan na toog si ay waxtaanam muy wax kañ moom su bokkoon jamono ak soxna Amina yaayu sang bi sallallahu alayhi wa sallam ak sayyidatuna Mariama yaayu Insa moom duñ ko gën ak njaboot kon kuy wax loolu moom ak tamit biñ ne day dem borom bimu ne dafay dem kër mu ubbi téere bi mu ni wax ka ne moom suñ borom waxul que ne yonent du wàccaan moom dina indi yonent waaye indi leen nag wante indi nañu tamit ki mën si mbindee fi mu ci Ahmad Bamba léegi nag nañu rëy ci soxna Jaaratullaahi ci moom kàddu mujj moom lu si jotu mooy ñu ngi sant suñu jëwriñ ji moom mi nga xamante ne suñu borom ci loxoom la ko jaarale ka ñu mën a liggéeyal soxna Jaara parce que suñu waa ji jur nañu fu ñu war a juree dëgg la ñu tudd tur bi donte ñëpp duñu ay soxna Jaara mais mën nañu wax que ñun ñëpp ay soxna Jaara lañ rek parce que dañoo jóg pour roy si moom wante ci moom la suñu borom jaarale demuñu daara Porokhane waaye si moom la suñu borom jaarale pour ñu liggéeyal soxna Jaara mu ci daj lu metti nag ndax ñun xam nga ay soxna lañu dañoo xaw a doy waar lu nekk lañ koy teg waaw ñu koy tubaale aussi bu baax ñu ngi koy sant bu baax ci li muy daj parce que ñu nag moom mën nañoo dund ba dee duñu xamante ak moom waaye ni ko suñu borom jaarale ci moom pour ñu liggéeyal soxna Jaara ñu ngi ko koy santee bu baax a baax a baax ñu ko ñaanal mu yàgg fu ñu yàgg liggéeyal soxna Jaara ba daara ñu koy dégg fu kawe kawe comme ni mu nekkee international bu gën a nekk international ñu koy sant bu baax a baax a baax. jërëjëf mbokk internet yi nga xamante ni ñooy suivre Taif Mbacke TV lii nag moom lañ leen indiloon mu ànd ko waa daara 33 si Ndidi ñu leen di jox di daje beneen yoon incha allah ñi nga xamante ne dañoo bëgg a suivre chaîne bi lu ñu dugal ngeen gis ko ngeen wax ngeen abonné bës ko sa notification yi pour li nga xamante ni ñu ngi koy dugal ngeen mën see jot jërë ngeen jëf. wa asqina magaga mimma i kawsari man iqtartahu min jamiil xalqi yallahu man kaana yursidu daa غي ويغلق دا كفر وينصر مي يقساك يالله محمد مذكى الأقيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحسر يالله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوه ليوم الدين يالله عليه صل وسلم دائما ابدا ومن قفوه ليوم الدين يالله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yàlla bil Mustafa Sindidi yàlla dañuy liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci soxna Jaara di jàng ay lim ngir soxna sa muy ay limuk alxuraan ak xasida di ko jàngal 33 Sindini mu tolloog ati dundu soxna si semaine bu jot ñuy amal lim bi mboolem membre daara ji àndandoo di ko jàng ñu di ci woon nag mboolem soxna yi ku fer ijji ak ku ferul ijji ndax képp ku tàbbi ci daara ji daañu fexe nga fer ijji di jàng ci xasida yi kon réew mi yépp ak bitim réew mi fépp fu soxna nekk te dégg kàddu yi képp ku sopp melokaanu soxna si di soxna Jaaratullaahi ñi ngi la ciy woo jullit yi ak mbokki taalibe yi yéen soppey soxna jaara yi képp ku bëgg a liggéeyal sëriñ bi ñoo ngi lay woo ci daara yi 33 Sindini ku ci bëgg a tàbbi jokkul numéro bi di 78 181 02 90